salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di ziar bu baax ci MSTK TV seen YouTube bi nga xam ne mooy leen toppal xew-xew ci dëkk bi rawatina lu jëm ci wàllu religion ak lu jëm ci wàllu politique ak wàllu culture macha allah. tey nag ñu dalal mbokk Cheikh Bara Ndiaye di borom xam-xam bu mag a mag ci dëkk bi di analyste politique macha allah di chroniqueur fee ca Walfadjri FM macha allah ñu bëgg a fas yéene waxtaan ak moom nag ci xew-xew yi nga xam ne jaar na fi ci àjjuma ji ak ci weekend bi macha allah. mu jëm ci mbirum Ousmane Sonko ñaari at yi nga xam ne si dal na ci kawam muy décision bi nga xam ne moo jógee CEDEAO ak décision bi jógee Cour suprême ñu laaj ko ci xalaatam moom nag day ko yàlla may macha allah ay xalaatam di am solo lool incha allah taala ñu fas yéene ànd ak moom Cheikh Bara. waaw maa ngi nuyoowaat di masawu doomu Sénégal yëpp parce que tey xam naa ne ñu bëree bëri amuñu lu leen neex ci décision yi nga xam ne jógee na ca Cour suprême. te dara war a doxul ñàkk a sàmmonte ak loi parce que jarul ñu ci jaaraat ku nekk xam na li waraloon lu jékki-jékki ne Ousmane Sonko rajo nañu ko ba lu dem ci kanamu si Sabassy Faye bi nekk tribunal instance Ziguinchor mu joxe benn décision boobu état du Sénégal malgré que jëfewuñu ko waaye dañoo defoon appel ci Cour suprême pour mu war leen a àtte Cour suprême nag tey dafa àtte wu maanaam dafa dàq àtte bi wax ne nañ demaat ci beneen tribunal mooy tribunal grande instance bi nekk Dakar àtte ko fi loolu nag nekk loo xam ne dëppoowul ak yoon maanaam décision bi jël dëppoowul ak yoon parce que amoon na fi jurisprudence su Karim Wade voilà Karim Wade biñ ko xañee mu bindu moom Dakar la ñu woon déposé fi pour ñu àtte ko Dakar ñu ne ko doxaa nga bindoo naam bi fi nga bindoo fi ko war a defee mais waru ko defee fi nga bind fi nga dëkk tey jii Ousmane Sonko dañ ko demandé ne ko fa nga dëkk di fa watee inscrire fa nga xam ne bu dee ci fichier bi tax ñuy wax boobu dañ la xamee kenn du la fa àtte mais da ngay ñëw fu nga xamante ne nii kenn xamul la fi ñaata la fi. waaw parce que tey Ousmane Sonko bi mu bëggee nekk maire Ziguinchor demul def transfert fenn dafa dem rek pour nekk ko mais tey bu bëggoon a nekk maire Dakar dañ koy wax ne dëkkoo fi. kon donc li ñuy wane mooy dëkku fi mais li gën a garaaw tey mooy man li ma bëgg a wax rek. nga xam ne moo tax sax ma amay àddu bi mooy ma waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ak ñi nga xam ne ñooy patriote yi. loolu leen bëgg a wax. yàlla dogal ñuy ànd ak Ousmane Sonko di ko jàppale ci politique. di leen wax rek bu leen découragé tey bu seen xol naqari ci dara. parce que Ousmane Sonko dafa nekk nit ku nga xam ne li muy def yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci boppam moo ci ànd ak moom. te li tax mu ànd ak moom mooy saa su nekk da ngay gis muy def nit ñi di ko tëral pour bëgg koo rendi mais suñu borom ci boppam moo ci dul ànd. ndax ñetti at ci gannaaw ba léegi Macky Sall mi ngi bëgg a jàpp Sonko génnee ko ci fichier électoral bi te mënu ko maanaam éliminé ko ci élection yi ba du bokk te ba léegi mënu ko te tey jii la gën a wane ne Ousmane Sonko ba léegi kenn mënu koo xañ mu bokk ci élection yi. te loolu juge yooyu taxawoon Cour suprême tey ñoo def li tax Sonko mën a des ci fichier bi ba tey. naka la demee. waaw naka la demee mooy ku nekk xam na ne bi ñu demee ba àtte bi ba ci digg bi dafa am benn siis bu désisté mooy ku jigéen ki. waaw. am ñu Aïssata Bala xaw ma. waaw waaw ku jigéen ki waaw. ku jigéen ki dafa désisté. léegi 5 juges bu ñu toogee di àtte kenn bu désisté ñaata lay des. ñeent. léegi ñeenti juges fan la am ci àdduna nga gis ñeent ñuy àtte léegi bu ñaar ñi waxoon waaw ñaar ñi wax déet. kan lañ ci topp. day tolloo de. ci justice amul justice benn justice booy gis ñaari nit duñ àtte ñeenti nit duñ àtte. maanaam pair bu àtte il faut day impair. faaw moom impair. parce que ko impair boobu mooy tax àtte mën a am mooy bu ñett jëmee ne ñaar ñi dañu topp ñett ñi. dëgg la. noonu mooy àtte léegi nag bi kii désisté ñoom dañoo toog en tant que 4 personnes man damaa xamul li ñu def yàllaa leen gën a mën xaw ma li ñu def fan nañ ko teg. 4 personnes rek toog rendre décision. décision boobu ñu rendre nag baaxut te kenn du ko topp. parce que loolu la ñuy wax ci droit vice de forme. vice de forme effectivement. voilà dafa am lu ñuy wax vice de forme loolu nag avocat Ousmane Sonko yi xam nañ li leen yoon may mooy dañuy dugal rabat d'arrêt mooy àtte bi ñu leen àtte tey
dañ ciy dugal def rabat rek foofu ci cour suprême wane ne àtte bi dafa am lu ñuy wax vice de forme te loolu kenn mënu ko werante parce que ndaw si dafa bind. dafa bind ne moom bokkatul ci àtte bi kon dañ ko waroon a remplacer ñu nekk 5-6 ba noppi. doo ko rendre décision mais au lieu ñu remplacer ko ñoom jël 4 personnes ñu jël décision. léegi nag rabat rek boobu bu ñu ko dugalee. seen àtte tey bii ci boppam ñu koy àttewaat. maanaam au lieu ñuy dem ca grande instance ñu ne àttewaat ak système ak agence judiciaire de l'État mais dañuy àttewaat àtte bii ñu àtte Ousmane Sonko tey dañ koy àttewaat parce que dafa am liste de forme te suñu koy àttewaat tamit cour bi yëpp ñooy réunir juge yi ko àtte woon tey duñ ci bokk. voilà duñ ko àttewaat ñoom. te jàpp naa ne moom état du Sénégal bu perdoon ñaari siis sama ñetti siis yooyu muy am nga xam ne dañuy mel ne ay pays ci moom. defe naa ne bu ñu amoon ba bu yeneen siis bu ñu ñëwee rendre décision defe naa ne day favorable ak Ousmane Sonko tey parce que kenn wérantewul ne Sonko moo nekk ci dëkk même ñoom ñiy àtte sax nangu ñoo àtte bi mais dañoo def lu ko xam ne loi may bi ko mais non seulement décision bi ñu jël baaxul mais ñoom ñi toog di wane ne ay juge ñooy rendre ak décision ñoom ci seen bopp maanaam li ñu def dafa illégal. donc kon mooy li may wax rek Ousmane Sonko yàlla mayaat na ko ndam parce que ñoom tey duñ ko am. voilà parce que danañ dugal rab xam naa ne avocat su kay ñoom ñoo ma gën a xam droit danañ dugal rabaat rek. ñu dem ci kanamu nit si cour suprême boobu kase seen décision bii. àttewaat ko te bu ko àttewaatee dana jox Ousmane Sonko dëkk. kon su ma la déggee bu baax Cheikh Bara ak tooñ am na ci ak illégalité ci wàllu attin bi. waaw loolu moom ñun sosuñu ko xam nga ñun ñu ngi toog suñuy kër toog suñuy roxo di déglu télé yi ak rajo yi di topp bépp xibaar. kenn mënul werante ne moom tey ñeenti juge ñoo toog rendre décision. loolu nag xanaa yow mii nga xam ne doo juriste journaliste nga sax xam nga ne yow boo ñëwoon dañuy àtte dara. nga xam ne dañ ne woon maanaam ak mbootaayu jigéen donc buñ doon àtte dara xanaa dinañ xam ne dee ñaari nit bu kenn ku ne kenn ki ne waaw kenn ki ne déet léegi lan lañ ci topp bu ñuy wax àtte impair bi moo tax ñuy àtte. voilà mooy il faut mu am juróomi juge ñett ñi bu ñu nee waaw ñaar ñu ne déet ñu topp ñett ñi. voilà mais tey ñeenti juge ñoo toog àtte Ousmane Sonko. kon décision boo xam ne décision bi tamit illégal amul base juridique mais ñoom ci seen bopp xam nañ ne liñ def gis nga forme la. donc kon maa ngi leen di wax rek loolu maa ngi koy ñaawlu te di ñaan avocat Ousmane Sonko yi ñu topp ko. topp ko ba fa mbaxana doone benn incha allah li ci yoon maye mooy danañ ko àttewaat. foofu ci cour suprême te buñ ko àttewaatee li si saba si fay joxe woon moom la ñuy topp. voilà parce que loolu moo di dëppoo ak yoon. am na solo. waaw di jaajëfal nag peuple Sénégal bi yëpp parce que tey dafa meloon ne maanaam Sénégal mooy football. waaw amul kenn ñëpp activité yëpp taxaw ñëpp toog. di xaar boo xoolee sax biñ njëkkee def benn fake news ne Ousmane Sonko jël na ndam sax yoo yi nga dégg ci kër yi ak nit ñi ñu doon génn ci mbedd yi seen buntu kër yi di taxaw loolu lu dul marché Sénégal mënu ko defloo Sénégalais yi. donc kon Ousmane Sonko. moom dooleem ak fi ko askanu Sénégal teg loolu su nekk rek gën a xam. te loolu rek mooy li am solo Macky Sall yëngal wàcc gi muy def ak coow yi lépp mooy li ma bëgg rek mooy génnee Sonko ci xolu Sénégalais yi wala moom ci boppam ci xolu Sénégalais yi te loolu la mën. kon donc ñu ngi jaajëfal boppu Sénégal bi jaajëfal patriote yëpp. di leen wax ñu ànd ak dal. Ousmane Sonko élection yi dina ci bokk te kenn mënu ko ci tere bokk. waaw Macky Sall ak keneen ku dul Macky Sall moo ci yem parce que yàlla dëgg lay àndal na ak Ousmane Sonko parce que moo nekk ci dëkk. voilà te saa bu ñu demee ba jàpp ne tey lañ ko war a xaj yëf yi day mel ne dañuy def jëri cuune ba dugalaat ko ci. mbokk yi foog naa dégg ngeen ko bu baax Cheikh Bara Ndiaye kàddu yu am solo yooyu mu yëkkati leeral yi mu leeral am na solo trop xam ne cour suprême àtte bi ñu àttee mënut a nekk décision bu valable parce que ñeenti juges yi ko àttee dañoo nekk pair te àtte bu nekk dafa war a nekk impair ala kulli xaal mooy dafa war a tóol leer yooyu mu ci leeral am na solo trop leneen li nga xam am na solo lool tam leeral ko mooy avocat Ousmane Sonko am nañu sañ-sañ dem dóor li ñu wax rabat d'arrêt cour suprême bu ko defee ñu mën a casser décision bi nga xam ne cour suprême jël na ko te lu am solo li ñu dégg ci biir kàddoom yi li ci ëpp solo ci man boog jàpp naa mooy xam le ne juge yi àtte woon décision bi duñ ko àtte waa yeneen juge ñoo yéeg àtte ko
loolu nag macha allah lu am solo la trop la ndax da ngay gis ne juge bu jigéen bi di ci keroog nga xam dafa génn ne bu nangu te bokk ci atte bi mooy la gars yi nar a rendre décision bi d'accord ci da nga gis ne kon kooku bu yéegee atte mën naa influence yeneen juge yi ci des xanaa ku li xaal donte nag seen intime conviction ci lañu atte waaye daal mën naa nekk décision bu ñu am yaakaar donte nag mbiri Ousmane Sonko Sénégal yi bëree bëri teg nañ seen bët xam ne doonul loo xamante ni si lu tege ci wàllu loi ci lañ koy toppee lu ci bëree bëri day nekk injustice day nekk loo xam ne si wàllu njaay doole la waaye ala kulli xaal Cheikh Bara Ndiaye ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la joxe dig daje beneen yoon wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi